بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا من فضلك علما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu dikkaat ci waxtaan wi nga xam ne dalee fañ ko daaneele woon ci aqida Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay di maam Cheikh Mbay ñu ngi yemoon ci ne moom maam Cheikh dafa am benn taalibeem boo xam ne dafa toogoon benn bis bu mu wóorul ci weeru koor te tey ko amul ngànt maam Cheikh ne ko dogoon ak yow bis nekk tey bu ñu ko waxee loolu nee nañu taalibe boobu dafa am ci ñum jaar ci ñun mu xam jege woon maam Cheikh fexe na daal bañ def wisaata tawassut ba ñëw gaaral ko sëñ bi ne ko daal lii diis na ko lool suñ borom jaara maam Cheikh suñ borom dogal mu jaarale ko ci yoonu sharia ndax ku mas a ñëw loo ko jege-jege loo jàpp ne xejj nga xejj ci moom foofu rek la lay jaarale mu xamal ko ne ko daal ñaari weer ngay woor ni ko sharia waxe bu àggalee mu door koy nangu noonu la def woor ñaari weer bi mu ko defee ba mu àggalee mu jëlaat ko door koy nangu mu nekkaat taalibeem loolu daal ci la yar ak njabootam lii nga xam ne moom lañ wax nag ci Ahmadul Muxtaar ci teg gum tegoon tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënku gum tënku woon ci alquranul karim loolu yi daf cee yaroon ak njabootam te noonu la ko defoon ci tanfiid sharaa diinillahi tabaraka wa taala lépp loo xam ne daal mooy appliquer li nga xam ne moom la diine yoonal loolee moom ca la nekkoon te amu ci woon xejj ak seen moom nag maam Cheikh radiallahu anhu toog ak ñoo xam ne dañoo sàggane seen diine sàggane seen julleeg seeni koor mu toog moom doo nga ko gënal ci ab jataayam di jaamu yàlla te bàyyi ñooñee loolu daan na ko def ndax tënku gum tënku ci sharia ak mabadi al sharia al ilzamiya lépp li nga xam ne mooy ay principe yi nga xam ne ak fondement yi nga xam ne ci mooy tabax sharia nga xam ne suñ borom da ko gàll ci loosu jaam wi jaam bi nga xam ne daf ci war a tënku moom ci la tënku woon ni ma ko waxe woon ci alquran topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yi nag mi ngi koy digal ci mi ngi koy digal ay taalibeem boo xoolee mazhab bi nga xam ne moom la toppoon daf koo talxiis tënk ko ci ñetti bayti yi nga xam ne ñu ngi ci qasidati yaa saaxi qasidati yaa saaxi boo xoolee ab taalibeem yi la ko jagleel waaye dañ koo càmbar jàng ko xool li nga xam ne moom la ca wax ñu tënk ko ci ñetti bayti yoo xam ne la muy wax boo xoolee bayti yooyu génn ko mu ne yaa saaxi kun da ishtigaalin kulla axyaanin bi taati llahi la tarkan li isyaani yow sama saxaabi bii yow sama taalibi bii na nga yittewoo foo toll topp yàlla te bul wékku ci di ko moy kun da ishtigaalin bi ilmi ddiini ma amalin la tuhmili lwaqta fi lahwin wa tughyaani na nga yittewoo foo toll xam diine suñ boroom ak di ko jëfe te bul sàggane mukk waxtu yi sa temps daal bu ko yàq ci ay caaxaan aku ndaw def lu dul noonu laa tarju aw taxsha gayra allahi fa huwa alladi yunji wa yuhliku shaxsan ma lahu thani bul yaakaar wala nga ragal kudul yàlla moom day moo mën a xettlee moo mën a lore nit koo gis moom rek moo ko mën a xeet li wala mu lor ko amul keneen nit fu mu mën a toll ndomba taaf gu mën a takk fu mu mën a féete
bu demee ba doole jëm am mu koy xeexe ña ko féete suuf booba na nga ko bàyyi rek te xam ne loolu muy jaay boroomam bi ko bindee ku ko ëpp le fuuf te teewul dafa yërëm ay jaamam am ci ñoom ñeewant loolu koy def dangaa xamul rek waaye loolee taxul mu mën a lor kenn ndax suñ borom moom lor ci moom lay jóge njariñ it ci moom lay jóge mën na koo jaarale ci jaamam nag ndax loo xam ne da koy def jëm ci jaam yi doomu aadama la faw mu jaar ci jaam ñi dana toll ci foo xam ne ku la defal yiw teraanga danga ko war a sant ndax ku dul sant nit doo sant yàlla waaye loolu buñ ko jaawaleeg nag doomu aadama mënta lore yàlla rek ka mën a lore. Cheikh Ahmadou Muxtaar radiallahu anhu dafa bokkoon ci nga xam ne daal dañoo jàppoon ne te gëm ne doomu aadama wërte ñëw rek wékku ci keneen ci wàllu di ko topp ak taal mutlaqa topp ko topp goo xam ne ni ñuy toppe yàlla mu toppe ko doomu aadama boobu loolu moom musu caa nekk. ni ñuy toppe yàlla mooy ñu ngi koy toppe ci julli xam nga julli moom waxtu yi nga xam ne suñ borom moo ko digle ñu koy julli bu lislaam ñëwee ci diine lislaam la am ci façon julli bi ñuy julli ñun ak tamit yépp yi nga xam ne ñooy ay jaamu yàlla ci biir islaam loolu nga xam ne bu ñuy si jootal suñ borom lañuy si jootal ak juróom-ñaari cër yi yépp li ci ànd xusuu geeg teewlu geeg lépp rek ragal yàlla gi wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin te julli dafa diis lu dul ñu koy def ak recueillement ragal yàlla kon mu nekk loo xam ne maam Cheikh moom da ci daan veillé bu baax nit ki daal dafa war a xam ne topp gi muy topp yàlla ban xeetu topp la gi muy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban xeetu topp la gi muy topp ay waajuram ban xeetu topp la bi muy topp ulul amri ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam ñuy yor baat bi ci jamono bi mu nekk nga xam ne ci jamono dana nekk ulama yi mën naa nekk njiit yi nga xam ne ñooy njiiti àddina loolu yëpp dafa war a ràññee te xam naka lañ leen di toppee àddina nag moom daana kii ca jamono daanaka boo xoolee njiiti àddina yi dañoo joxoon seen kaddu ak njiiti diine yi lañ ko joxoon nga xam ne du ñu réeroo ci dara bala ñoo def dara sax dañ leen daan laaj waaw te defe naa njiit yi ba léegi ku tënku ci loolu fekk koo xam ne ku ragal yàlla nag laa wax bu boobaa kooka du la sànk moom nag def ne moom Cheikh Ahmadou Muxtaar Mbay maam Cheikh Mbay nit ki dafa war a wóolu yàlla dafa wóolu woon yàlla te loolu la woote am ci moom kóolute goo xam ne gu mat sëkk la ndax loolu mu ngi ñëw ci boo xoolee ci abiyaat yi nga xam ne bayt bi njëkk ci Fathul Azim hamdan liman ma ishtu la attakilu illa alayhi habadha al muttakalu moom la ko tijjee cant ñeel na ki nga xam ne fii maa ngi dund du ma wéeru kudul ci moom lan moo gën a neex wéeruwaay boobu man wéeruwaay gën a neex wéeru ci sa borom mu nekk loo xam ne tawxiid gu mat sëkk la naka noonu Cheikh Ahmadou Muxtaar Mbay dellu na ci xasida goo xam ne daf koo def ay abiyaat yoo xam ne bokk na ci abiyaat yu gàtt yi nga xam ne da koy wax léeg-léeg kam fatan midaaji fi dujaa yunaaji laa yakunu raaji gayra man baraahu ñaata gaay wala ñaata yoon la waaji di lëndëmtu ci guddi gi di dagaan boroomam ci biir guddi gi di déeyaaleeg moom te kookee yaakaarul ku dul ki nga xam ne moo koy bind muy boroomam tabaraka wa taala kon aqida bi maam Cheikh am muy pas-pasam nekkoon na
aqida boo xam ne ci gëm yàlla, gëm ne yàlla kenn la, wóolu ko moom dong subhanahu wa taala, gëm ne mooy ki nga xam ne moo gën a mat te moo gën a tedd. Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay ne yaa kaamila zaati yaa man jalla an mathalin yaa qaadiran wa muridan allama al ulama. yow mi nga xam ne yaay borom jëmm ju mat ji, sa jëmm da ngaa mat sa kamaalu zaat. yow mi nga xam ne ëppante ngaak ñu lay wutal niroowaale. yow mi nga xam ne yaay borom kàttan gi. yow mi nga xam ne loo bëgg mu nekk, mbir boo ko bëggee boo nee nekkal mu nekk. innama amruhu ida arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. yow mi jàngal borom xam-xam yi, kon day tagg suñ boromam di ko jaarale, di suñ borom tabaraka wa taala boromam di ko jaarale ci turam yi ak ci meloom yi, sifaat yi, asmaa yi sifaat yi. maam Cheikh radiallahu anhu amul benn aajo boo xam ne daf ko daan sàkku te sàkku ko ci boromam directement, amul benn waasita ku muy doxali ci diggante bi. mi ngi koy wax ci qasidatu ilahiya mu ne ilahiya kun lii lil maaibi satiran wa xud bi yadi yaa man lahu lmulku walhamdu. yow sama boroom nga maa ngi lay ñaan nga suturaal ma samay ayib te nga jàpp sama loxo, yow mi nga xam ne yaay boroom nguur gi, yaay boroom cant gi. bu nee na nga suturaal ma samay ayib, maayib yooyu ñuy wax ñoom nitu yàlla yi àgg foofu mooy li nga xam ne weesu nañ abraar yi, xasanaatul abraar yi, sayyiaatul muqarrabin. li nga xam ne moo rafet ci abraar yi ñu baax ñi, ñu gise ko yu rafet la, ñoom day xeebu ci ñoom ñi nga xam ne dañoo jege yàlla. maanaa loolu nekkul sax ay mbiru ay junub, ay bàkkaar ak yu demee noonu, day nekk yoo xam ne daal ci digganteem ak boromam la, ci ñoom liñ jàppee àgg ci seen borom ba pare, bépp tiers wala seconde wala lu mu tuuti ñu am ci xafla diggante boobu, dañuy jàpp ne lañ ca ñàkk duutuñu ko mën a dabaatu mukk yu mel noonu lay wax ne ñu suturaal ko moom maam Cheikh radiallahu anhu amoon na quwwa ruuxiya bu kawe bu am doole. force spirituelle maam Cheikh dafa amoon doole lool, te mu ngi ko tibbe woon ci suñ borom tabaraka wa taala mii borom àddina ak alaxira. loolu wax na ko, danañ ko gis ci jaamu yàlla bi mu koy jaamu, danañ ko gisit ci tudd bi mu koy tudd ci biir xasaayid yi, maanaam ni muy tuddee xasida yi, ci ni muy tagge suñ borom ak di def tadarro ak ci addiya yi ak ni mu ciy delloo ak tur yàlla yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci ay xasaayidam ak ay ñaanam, ci ngay xamee ne kii ku géeju la ci mbóoti suñ borom yi, ku jege woon boromam la, ku ko xamoon la, di ko jaarale ci wàllu ñaan ci xeeti turam yi nga xam ne moom la am ak meloon yi. buñ jël rek teg ca ba ca des, nga xam ne daana ko jëfandikoo ci juróom-ñeent fukki tur yi ak juróom-ñeent, ak ba ko téeméereel nga xam ne suñ borom xamaloon na ko di tuddi ay tur yu suñ borom yu mel ne aljalil, alrafi, alqadir azza wa jalla, yëpp mu ko daan wax. Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbaye radiallahu anhu kon topp gi mu daan topp sunna, daf koy topp lépp loo xam ne amul dara lu mu ciy bàyyi wala mu naan lii lu tuuti la ci sunna la ca gën a fés ba la nga xam ne moom la nit ordinaire mën a jàppe loo xam ne xëy na ab détail la, daaw ko bàyyi. Cheikh Ahmadou Mokhtar nag loolu la woo jullit ñëpp ne leen ñu tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp googu da ko daan def ci ay jëfam ak ay waxam ci jaamu yàllam yëpp, ndax kat yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom mooy gindi doomu aadama yi. ci la woo it moom maam Cheikh jullit ñëpp
ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee mi ngi koy wax ne wakun bi sunnati xayrillahi wakun bi sunnati xayri xalqi muctasiman wa dum alayha bila zaydin wa nuqsaani. léegi nee na yow mii nga xam ne yow yaay sama taalibi bii sama saxaabi bii na nga mooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef te it bu ca yokk bu ca wàññi nan ca sax te bu ci yokk bu ci wàññi. naka noonu xasiida yaa saaxi boo xoolee tàmbali gi mu ko tàmbali yaa saaxi bi mu koy wax maam Cheikh ku mën a wax ak nit ñi la, ku amoon i teggin la, ku géeju woon la ci wàllu shaar. yaa saaxi boo xoolee dañ koy def li tarxiim, boo xoolee yaa saaxi bii la woon baa gi da koo dagg ak yaa mutakallim bi mu ko defee loolu li tarxiim wa taltiif la. ki ngay waxal booy wax ak moom danga koy wax joo xam ne am na appellation affective boo koy def ci woo goo xam ne day ànd ak ñeewant, day tax mu gën laa mën a déglu. loolu noonu la waxee ak ay taalibeem. nekkoon na koo xam ne nag toppul woon benn tariqa suufiya ci Sénégal wala biti Sénégal, moom daal Muhammad yi la woon, ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tënku woon ci jëfam yépp nga xam ne ci recommandation alquran rek la tënku woon. ni ko aaya bi di waxee wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim, topp leen yàlla mu xamal leen, yàlla xam na lépp. maam Cheikh nag yittewoo woon na it xam-xam bu ñuy wax al ilmu laduni, wa allamnaahu min ladunna ilma fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. danaay faral di wax ne nit ñi dañuy insister ci wa allamnaahu min ladunna ilma, mais qissa bi xam ngeen ko, Seydina Moussa ak Seydina Xadir ba muy wax ne dañoo fekk moom Seydina Moussa ak fataam go Seydina Moussa nga xam ne mooy gone gam àndaloon, waajam àndaloon boobu, dañoo fekk benn jaam boo xam ne ci suñ jaam ñi la, buñ dikkee yërmande ak it xamal ko ci suñu xam-xam. ñaare buñ koy wax dañuy wax rek di insister ci al ilmu laduni, xam-xam bi jóge ci suñu borom bi mu xamal Seydina Xadir, te duñu faral di insister ci ataynaahu rahmatan min indina, indil nañ ko suñu xam-xam bu jóge ci ñun, suñu yërmande. ndax al ilmu laduni mooy xam-xam bi jóge suñu borom, waaye am na arrahmatul laduniya. arrahmatul laduniya mooy yërmande gi nga xam ne moo jóge ci suñu borom. suñu borom bu la naree jox al ilmu laduni, bu la naree jox xam-xam bi jóge ci moom, da lay jox yërmandeem ji jóge ci moom doog laa jox xam-xam bi. waaw, ndax kon yërmande jooju moo jiitu. loolu yi nag maam Cheikh daf ko daan topp di ko xeeñtu, bëgg ko, ndax ixlaas bu mu amoon ci jaamu yàlla digganteem ak boroomam, di ko sellal muy dëgg ci moom, nga xam ne doon dëgg jaamu yàlla, nga xam ne lépp loo xam ne da koy dikkal ci ay axbaar suñ boroom ak koy xamal. yàlla nag ni nga xamale nit bëri na, mën na koo xamal bu dee yonent yi daf leen ni wax yi, bu dee mën naa yónni nit ci nit malaayika ab malak, wala min waraay xijaabin, ci gannaaw benn kiiraay, benn rideau, benn kiiraay. yooyu yëpp suñ borom dana ci xamal ay jaamam lam leen di xamal. bi nga xamee ne ñàkk na ñaari waajuram, nga xam ne ay mbokkam yu ko jege ak ay dëkkandoom buñ ne dana am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon nañ ko noonu ci ku mel ne maam Cheikh doon bi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fi nga xam ne fa la jaar
yu mel noonu dana ci faaw mu laal ci loolu ba mu amee nga xam ne doomu aadama yi ñenn ñi dañoo ñëwoon ne ko yow day ñu nga nekke ñàkk ay waajur ak nijaay ju la digal moo tax nga nekk lii nga nekkee te booba it wax dëgg yàlla ñàkk ay waajur moom kenn waru ko wax nit ndax yàlla mooy joxe waajur moo koy ñàkkal nit loolu moom kon du waxi dara bi ci des ñu ne ko moo tax nga nekk lii nga nekkee lim nekke woon it moom mooy li yàlla bëggoon te mu xam ci boppam loo xam ne nit ñi xamuñu ko ndax nee na daana wax ne dama tolloon jamono yoo xam ne sama karaw bopp wërte feeñ nit ñi xamuñu ko ci man kaala wuñ ma kaala sama bopp yu mel noonu daal lañ ko daan gis ne wuute naa nit ñi ci yenn yi ñu xëy na bëgg koo jël stigmatiser ko wala comme ñi xewal ñaare ku amul diine wala ku sori loolu noonu ngay def ñi ngi amee ci jamono yu nekk ñoom ñu doxale noonu ndax seen ñàkk xam waaye moom it mu tontu leen tontu bu saf lool sax leen qultu taxadtu ilahi wa rasula maan xaalayni li muslihay fi ali wa ahwali man de dama ne leen dama jël sama borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu féete ma fa ma nijaay waroon a féete di doxal di defar samay mbir ci zahir ak ci baatin samay jëf ak samay axwaal naka noonu moom dafa wone ba mu leer maam Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay topp gi mu toppoon yàlla bañ koo booleeg dara ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wax dëgg yàlla ci la woote kon mbokk yi loolu moo doon àggale gi nga xam ne moom lañ doon def ci ñaari waxtaan yi jiitu woon muy partie bu njëkk bi ak bi ci topp bi nekkoon troisième épisode bi nga xam ne fii lañ koy tëjee ci aqida maam Cheikh bu beneen yoonee ñu jàll ci yeneen mawaadi sujet yeneen yoo xam ne incha allah dana leen intéressé ñu mën cee fàttali konte bu ko defee waxtaan yi ñuy def ci chaîne bi dinañ ko yaatal tàmbali nañ ci benn ci luga ingilisiya langue anglaise ci anglais dinañ ci def ci wolof bii niñ koy defee dinañ ko def ci français incha allah ak ci luga arabiya ci arab waxtu woo xam ne dafay jàppandi te it mawaadi yi sujet yi nga xam ne moom la ñuy traité ni ma ko waxoon ci ulumul islamiya la day concerné rek xam-xam yi nga xam ne moo dugg ci xam-xam l'islam rek yëpp rek léeg-léeg ñu jël fii benn mawdu léeg-léeg ñu jël fii ci loo xam ne day jariñ doomu aadama yi bi idnillah kon ñu yemale fii waxtaan yi ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu